يوم ثلاثاء بين للعلم والخبير تبين من تدبيره تدبير ci rajab wi raagi def ci wax ne rajawtu rabbiya wa haqqaqa raja lam yanhuni iblisu haythu kharaja kon iblis am na fu muy làqu mbaa fu muy nëbbu am na fiyeefam ndax dafa wax ni yaakaar naa sama borom waaye dëggal na yaakaar ji ba iblis saa yu génnee itam daf may moytu du jëm si ci man kooku waraawu rajab la ko waxee jazaa'u rabbi itam jiimu rajab jazaa'u rabbi la ci wax wa jazaa'ul muntaqa xad basharaniya wa zurri ahmada jiim gi moom bi jiimihi ndaw min jiimi rajab ci la wax ni récompense yàlla ak ki mu yónni alayhi salaatu wasalaam bu ci nekk ak mbégte mi may wutal ba lu nuru loraange moom day naax saay lu nuru loraange lu jëm si ci man day naax saay du egsi mooy tax ñuy barkeelu ci rajab bi ba tax talaata ji muy tëgg woy wi jagleel ko njëkk ki waral ilham ji kenn ki rekka moo jar di tobbi ak a ji ki liggéeyal yonent bi lu kenn xamul ba mu fàggul ko ci yàlla lu kenn amul ahmadu la tudd ca kaw fii xaadu ku ne xam ne ni ku ànd ak moom rek di nga dem kazu rajab fii ak ginnaaw suba la insha allah barkeelu ci day fulla taasu ci barkeel muhammadul fadili muy bàyyi may munatu ak jiili ki ko fi nekkal sëriñ Abo Mbàkke moom ñi ko bokkal ñëpp di Mbàkke ñu ngi ziar góor ñi ak jigéen ñi di ziar doom yi sët yi ak it ndaw ñi weer weeg bis wi anwaar yi da cee bari guddeeg bëccëg suba ngoon dañoo bari bu dellu si nag di santati ku tedd ki ndax itam nag ku ko moo fi ñëw di mu jox barke jël am mbootam def ko ci santu Mbàkke guri jigéen mag ak ndaw ñu ne am barke noonu la koy jëlee di def ci yeneeni sant Faal Njaay Gajaga ak Seck ak bépp sant xulle ak juum ak coom Njaay ak Jóob ku nekk dina ñoral sa tool ba ngay góob ñëpp ko war a sant Mbàkke dal ñu ñëpp ñu ngi lay sant bi jaahi Balla wasalaam ala man ittaba'a al-huda. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës sa abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko